ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaare leen xam naa kàddu yi moom dañ koy tënk ndax bis bi ak waxtu ak li mu laaj kàddu yi moom kàddu yi sant la rek ak soññee ginnaaw bu nu sant yàlla yonte bi Sëriñ Tuubaa sant suñuy waajur noo ngi sant ñëpp jiital ci sant gi imaam sëñ daara sëñ Thierno Touré ñaan yàlla suñu borom fay ko te nungu ab liggéeyam te boole na ko noonu ak waa dëkk bi yëpp di ko sant bu baax a baax di gërëm di ko ñaan yàlla xam ni ñu bokk sant yàlla rek nga xam ni am imaam bu mel ni moom taxu ko yomb waaw am imaam bu mel ni moom taxu ko yomb ndax imaam boo xam ni fawul foluwul caaxaanluwul li ko tax a jóg rek cee nekk kooku ni ñu ko sant yàlla na ko yàlla sant noonu sant nañ ko bu baax a baax di ko gërëm di sant waa dëkk bi bu ñu ko waxee góor ñaa ngi ci jigéen ñaa ngi ci mag ñaa ngi ci ndaw ñaa ngi ci ñu ngi sant bu baax a baax di sant waa Touba Ndeer ca kanam te Mor Talla Diop jiite leen di leen ñaanal yàlla ànd boobu sama borom saxal ko te gën leen a déggale te ñu bokk gën a góorgóorlu ba fi ñu bëgg a yóbbu dëkk bi sama borom àggale ko fa mel na ni ñu ngi ci yoon wi ni ko sëñ bi waxee léegi rek aw yoon boo ci tegoo te tàyyiwoo dëppoo te mu di aw yoon lu yeex lu yàgg di nga àgg ci dëkk ba te yéen tegu ngeen ci aw yoon mooy di dajale li ngeen am ak si néew di ko def fi nga xam te muy dëkk bi boo xoolee tey dëkk bi côté bi fi làmp takkul bëriwul foofu ndox xeeliwul bëriwul te loolu yéen ci jàpp kem si seen carte kon nag dañ di ñaan bu baax sa borom carte leen di sant jigéen ñi seen taxawaay ci jaamu yàlla gi ndax jumaa ji buñ ko fi dee def ak jàkka ji jaamu yàlla rek moo tax te ñoom kenn mënu leen ci jaamu yàlla gi kenn mënu leen ci cotisation yi nga xam ni moom def ci jumaa ji muy courant bi jamono bu nekk liñ ciy joxe di ko fay xajul ci courant bi te gisuma góor ñi di ko def waaye ñoom farlu nañu ba courant bu jumaa ji du manqué farlu nañu ba jumaa ji ak daara ji de set wicc ni seeni kër sete ajuma bu nekk noonu la ñu àndandoo setale ko jumaa ji setale ko daara ji kon yeeyoo na ñu sant leen su loolu jàllee ñuy sant kuréel bii ñu tudde daara Baye Ibrahima Diouf Touba Ndeer ñu ngi leen di sant bu baax a baax sant googu ñu ko yaatal ñëpp rek ñëpp ñoo xam ne génn nañ ci daara ji ci lañu bokk àndandoo ko Pape Gàmma Diouf jiite ko ñu wóotu nag ñëpp ci daara ji ndax wóotu mënut a weesu sa doom ne si daara ji mbaa sab sët mbaa sab jarbaat mbaa sa mbokk mbaa sa dëkkandoo la nga war a def si daara ñooñu wóotu di la ko defal ba ci taxawaay bi ñu war taxaw ci imam ndax dëkk boo fi dem te amuñu daara wala yoruñu ko wala yoruñu juma war yor juma imam ba waa dëkk baa ko gàddu lépp xarum tabaskeeg la muy sol ak la muy lekk ak la muy naan lépp waa dëkk baa ko gàddu loolee waa dëkk war na gàddu nag raabiti Pape Diouf ñoom bii nga xamante ni ñoo ko sama njaboot ñoo ko ànd ak ku mas a génne ci daara ji gàddu nañ ko waa dëkk bi kon ñooñu yeeyoo nañu ak cant bu bis bu mel ni amee nga sant leen gërëm leen ñaan leen yàlla nungul seen liggéey Pape cant gi jotal ko Mbaye Diop ak Omar Touré mi nga xamante yéen a ko ànd ak mboolem bokk ci raabita bi ak mboolem koo xam ne da ngaa génn ci daara ji te ci jàppin wu wér nga xam ni man mii di wax ak yéen
maa ngi yéen maa ngi ñu bari ñoo yem ci daara ji sama dara dematu ci daara ji sama dara nekkul ci daara ji xanaa ñu ma ci tudd di ko tudd rek li def lépp ñu génne ci daara ji ñoo ko yor rawatina it ñi nga xam ni yàlla dogal ñu jaar ci daara ji te jàmbaar ci lool mooy tuddee mortale mi jiite Touba Ca Kanam kenn mënu ko ci kenn rawu ko ci ak i rakkam ak i doomi baayam ak i doomi di jaayam kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mi nga xamante ni moonu kartanal ba melal suñu dëkk bi nii nga xam ni ñeewuñu kenn ci lenn mani ñi am waxtaan suñu may tuuti rek ñu yàggal dina baax li ñuy wax ku mu ñëwul it am na ñoom ñor sa wet bëgg nañ ko dégg den baal ñu àq ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp den balu àq li ma ci dolli rek cant gi boo wax ba suba du jeex te wax li ci neex boo dee wax na nga wax li nga xam ne ku ko dégg di nga ko gëm suñu nee ñu ngi sant waa dëkk bi di sant jigéen ñi sant góor ji di sant waa Touba Ca Kanam di sant waa daara ji dina yomb a gëm ndax ñu ngi koy jëf ñu di ko gis kon bu ñu koy wax ngeen dégg ko loolu wàññiwul dara ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm li ma ci dolli rek du bari mooy am na aada ju ñu fekkoon ak muy aada ju rafet ñu mag ñi fekk fi ñu relevé ko fi su añ jotee ñu àndandoo daje ci daara yi mbaa daje ci penc yi mbaa daje ci jàkka ji añandoo naan boisson naan ataay xaqataay waxtaan loolu dafa mel ni mi ngi dellu ginnaaw te aada la bu dee aada ju rafet la joo xam ni su ma sañoon man de ñu delloo ko fa mu nekkoon su añ bi noppee ñu àndandoo nañu doon def dajewaat ci béréb bi añandoo naanandoo ataaya naanandoo boisson waxtaan kenn ku nekk dellu këram loolu maa ngi leen koy ñaan kenn ku nekk boo yeggee sa waa kër nee ko añ bi su pare yóbbu ko ca pénc ma ne ko mag ñi doon defee ñu defe ko ni te dara nekku ci dara sikku ci woon ñu gisul woon daal ñu gisee te rafet na daal loolu daal maa ngi ci joxe sama xalaat buñ ci juboo ñu wéer ko bu ci juboo wul ñu bokk wax nag ba soppi ko nga xam ni ñii duñ dem ñee duñ dem ñu wéer leen ci sopp loolu kàddu gu may sànni la beneen bi may sànni mooy jumaa ji julli moo ko tax ñu def ko fi taar bii mu am ci bésu eet bi wallahi jumaa ji soxla na ko bi waxtu yi juróom nii ngeen teewe ci jumaa ji ba xam ni fees na amuñu léeg-léeg boo yeexee ñu doon foo taxaw waaw la tax bu tisbaaree bu nu amul xaaj bi lépp am genn wàll gi te santaane bi yàlla deesu ko foye deesu ko kafe deesu ko caaxaane julli santaane bi yàlla la te dañoo sant nga jàpp defe ko ca jàkka ji soriwul jàkka joo xam ne boo defee 40 mètres àgg ci loo mën a nekk ci waxtaan loo mën a ci WhatsApp loo mën a ci YouTube loo mën a ci TikTok bàyyi ko fa bu ñu doon déggee noot gi dem julli ji delluwaat boo fa nekk di naafile baax na boo fa nekk di wér baax na taar bi des daal ci taar bi nga xam ne moo nu dese te ku seet di ko gis mooy taar jàkka ji loolu moom su ma ko waxee ñëpp gisoo ko ñi dëkk si dëkk ba ñu ngi julli si waaye gan ñi nga xam ne dañ fi ñëw duñ julli si taaru jàkka ji moom des na ginnaaw am nañu juma am jàkka mu mel ne war a mel ku julli si nan ko def ni ko di si baax dafa bu waxtu julli 5 minutes la gën ngaa bëri 10 minutes nga dellu si li nga nekkoon waaye nekk sa waxtaan rek bu ñu noddee nga continuer si la nga doon wax wala julli jot nga fajar jot nga xojaat sa mbalaan ku defe ni am koom la du am koom te yàlla damaa wax ni yàlla moom yaar rek lay def jëlee la fi mbaa mu tëlee loo di nga fi jóge léegi mbaa nga tëlee léegi waaye yaar yooyu lu ci jar ma ci seetaan ba loolu di ma ci fekk moom bu la fi bàyyee ngay julli léegi tëlee say tànk dee bañ wala sa ndigg wala say bët wala say nopp du sa man dara wala mu jëlee la fi déetoo fi nekk kon loolu mbalaa ñëw nañu ko def te yaar addina ñi wut yàlla dañuy teel a jóg di ko sa jàkka ja ñi wut addina dañuy teel a jóg xanaa yàlla di nga si wut dara xanaa di nga wut yàlla mbaa nga wut addina boo dee wut yàlla di nga teel a jóg boo dee wut addina di nga teel a jóg xanaa nekkul li la choisir di ko wut kon nanu góorgóorlu ci jàkka ji di julli si waxtu yi juróom
ku mënta naafile ku mënta wér nga bàyyi waaye tëdd ci kër ga jàkka ji fees dal ci bisu eet bi te bu ci baaree du sàpp si mat loolu daal wax dëgg yàlla maa ngi koy jooytu di ko ñaan ñëpp ñu moytu ko bis des mooy di fàttali it mbirum sama doom sëñ Ibrahima Ndumbe tey jii la garam di war a ñëw ñun ñëpp ñu xamante ko noonu te bokk ñaanal ko sa borom gan gi sa borom wàcce ko ci jàmm fekk fi jàmm fa mu jóge bàyyi fa jàmm sa borom may leen njabootu barkeel ak déggoo ci lislaam beneen bi ngoor saa la defe naa ni lam daan santaane ñu koy wax it ma nga ca waxtaan yi mu daan santaane ci Touba Ca Kanam bu fekkee dama ko jox kàddu gi wala sëñ bi lay ñaan bismillah. salaamaaleykum wa rahmatulah waa Touba Ca Kanam waa dëkk bi yëpp boobu di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaar fan gudd ànd ak wér bu leelu weesoo comme niñ ko daan defee rek daanaka ñun ñëpp ñoo ko xamandoo mooy réunion bi ñu doon faral di def tabaski ak korité dañ koy def tabaski bi mu war a tombeeg suba incha allah bu ñu julee tàq sa ba pare fi ñu ko doon defee fii ci buntu kër Pape Ndiaga bi lañ koy defee xanaa kay kàddu soññee rek ndax mbir mi mi ngi sooxe bu baax a baax te buñ ko seetaanee nii ci yàqu la jëm te mën naa bañ a yàqu ndax am na njariñ ci dëkk bi donte li ñuy def amul solo lool waaye am na solo ci dëkk bi ndax boo xoolee par exemple mënoo ko boo ko jëlee si lampe yi nii rek daanaka mbedd boo jaar lampe mu ngi fay tàkk ca loolu li ñuy dajale nii par weer bu dee ak tabaski côté ci lañ koy defar soo ko defee ba pare am na luy def si kees gi tey ji bu kët jon amoon benn problème boo xam ne dañ ko def urgent da nga dem ci kees nga jël nga def ko kon nañ ci gën a bàyyi xel niñ daan góorgóorloo ñu gën koy yokk gën koo def bu kenn xeeb dara lu waaye man mu def ko ci léegi cotisation yi la ñuy dajalewaat suba incha allah ñu def réunion comme korité bi réunion bi àggul woon ñu àggale réunion bi tënkaat fi yeneen yi nga xam ne loolu lañ war a def bu loolu weesoo Baye Ibrahima wax na so daana pare parce que ci waa añu tabaski bi laa bëggoon wax xëy na mañ niñ daan génn ñu mais gone dinañ génn même bu dee ñetti gone fay nekk ak juróomi gone nag ñun dañoo judd fekk fi lii man damaa judd rek fekk tabaski ko di ñu añ ci penc mi ñu bàyyi ci xel bu ko defee ku mën a génn bu dee mag ñi mënuñoo génn it gone yi ñoom ñu génn ñu añ ñu jëmmal ko ci penc mi ñu añe fi association bi jënd na boisson ku ñëw añ si nga naan sa boisson toog waxtaan lañu war a waxtaan bu tax saane ku nekk dem fu nga war a dem maa ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di ñaanal nag suñu kilifa nga ne ñi nga xam ñu ngi dëkk bi ñu ngi leen di ñaanal ñëpp fan wu gudd ak wér bañ njaboot gi ñu fi bàyyi nii ñu fekk seeni njariñ njaboot gi tamit suñu borom defal leen barke bañ màgg lool suñu borom defal leen barke defal leen magmu lislaam ba liñ bëgg ci dëkk bi nii mu commencé nii ñu àggale ko ba suñu doom di ko def incha allah rabbi jërë ngeen jëf